da ko tuumaal 1907 ci yéen la ko fekk ci yéen Jolof da ko tuumaal ne kon dafa yor ay gànnaay waaye bi mu nekk Daarul Manaan nga xam ne 7 juin la tubaab yi dajee ci Ndar 1903 boobu mi ngi Daarul Manaan ndax 2 la ñibbisi def fi juróom benn weer rek demaat kërug Daarul Manaan gi moo lakk Daarul Manaan gi ci garage Dakar maa ngi nga baal ma maa ngi siyaare sëñ Koso mi xalifa sëñ Abdourahmane ndax sëñ Mbàkke Daba Sarr foofu la nekkoon di xalifa sëñ Abdourahmane te génn àdduna barki dem maa ngi siyaare sëñ Koso mi ngi nekk xalifa sëñ Abdourahmane keroog biñ defarloo lal yi ñu defar bagage Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Anta Gawane bañ ko jëlee Ndar loolu la tubaab bi gis ay jaxase daa yàggam gis boppi lal boobu fi ne sëñ Abdou Samad suñu champs yi boo ko yor sëñ Abdou Samad moo yor lal boobu indi woon problème yi diggante mbaaxaan na ji lal bopp bu gudd am daanaka bopp bi kii jot na mat jege na dë moom la benn waaye làmbu daan na ay fetal bopp la waaw dafa yàgg jaxase rek dem wax ko mbaaxaan ñu wax ko gouverneur ñu convoqué chef de canton yeeg ñëpp ñu ñëw Ndar ca la buur Sine seeree la sëñ Touba xam nga 7 juin moo nekk daje ba xolam dëgg yàllaa ko moom keroog biñ tegee tuuma sëñ Touba te xamu ko mu jékki-jékki rek fipp daal na kii daal li ñuy wax ci moom teg naa sama mantu bu fekkee ne gis nañ fa gànnaay dootuma falu ci Chine moom buur Sine ku ma def waaw daal di fay jógee nag dem jaxaaw woo ji la war a dëkk yi ko wër na nag dama xas 13 juin la ñëw Daarul Manaan mooy song ba keroog bi tubaab yi jëkkee na chef ci pénc mi fas yi di appaat sëñ tubaab ne nañ leen may nu naan radiyallahu taala bëgg leen mag ñi tàmbali tàng mu ne liñ am lañ indi li ma am laa leen di jox mooy baax du ma fay ko la ilaha illallah liñ am lañ indi asan daaru li ma am laa leen jox mooy baax du ma fayan ku ne loo am ngay jox ku ne la faaxidu sëy laa yoxti loo mu doo ko joxe bu ñu doon wax ku joxe 1000 mucc yoroo 10 doo joxe sama xol sedd na rek ngay wax maa ngi fasaale ko dara sotti armée bi wàcc waaw yorut kër nag sama xol sedd booy def foo def conférence bañ laa jox dana naan sama oustaz sama xol sedd na bu yàggee doo am gasoil sama xol sedd na yorut kër lay yorul kër waaw jàll na moom message bi war na jàll de sama xol sedd na rek di fàtte su rek sama maas gi rek kontaan nañ gaa yëpp a bég te doo joxe dara loo yorut kër kenn merul soxul kenn ñëw noonu waaye ndeysaan bu ma ndu dégg na message bi ñuy dajji gaal yi di dagg sàkket yi góor bu góor waaw góor bu booba am na ku ñuy wax Mouhamad ibnu Ali Yaqub yi mi ngi jàng xasida rabbi maa yezul azana xat faja muy yaa rahmaanu yaa rahim keroog bi gaal yi di jaxasoo nga xam ne am na ko xam ne ab jukki la fekk ku tedd ki yor Cheikh Amadou Bamba jërëjëf mu ne jukki mu jël jukki bi sànni allahu akbar ha jël jukki sëñ bi sànni ko laa ilaaha illallah di bënn gaal yi di dagg sàkket Mouhamad ibnu Ali Yaqub di jàng rabbi ca kaw bi mu ne yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadi sëñ bi nee na suñ borom moo fëgg julli laal xaalibin ne ahlu badrin yaa malikal mulki ji mooy yaa xayu yaa xayum bi rasulaay waxoon badar dem leen wujji ahmadou bamba lu mu ci teg def leen ko mu ne irham jami la war a yàlla yërëmal ñëpp xoolal ko xam ne arme bi ñëw na noo ko bëggee foo ko bëggee nga ne irham jami al wara yaa hadiyan radaa yàlla yërëm leen waaye yow mi nga xam ne kat kawe nga ak fayantoo quelle tolérance kon ku ni tasaabu boobu kenn amu ko tolérance boobu ñuy bënn say gaal ngay baale allahu akbar ñu lay yàqal ngay baale kon loolu day wone ne bu ko yàlla joxee mbir jikko ju rafet ji doy na ci xar baax dëgg la xam nga jikko tedd ngay sëñ Tuubaa jikko yi lay yéem yëpp julli géej géej jàkkaarloog tubaab beeg yëpp jikko yi sëñ Tuubaa mooy kiimaan li ngay xamee jikko yi sëñ Tuubaa mayu yàlla la mooy sëñ Tuubaa amul mbokkam mu ko wedd sëñ Tuubaa mooy sëriñu baayam sëriñu baayam mu ndaw ndax sëñ Mbàkke Kajoor moo ko sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk sëñ Tuubaa seen sëriñ
di sëriñum nijaayam sëñ Bousso bi mu bokk soxna Jaara Nday ak baay jur sëñ Cheikhu Bousso mi ñu tuddee Cheikh Omar Fouti yu tam di wëlli yu sëñ Bousso bi sëñ Cheikh Omar Fouti yu moo ne ko woon boo amee taw tuddee ma ko ndax wëlli yu lay doon moom dane woon boromam bala maa denc soxna damay wóor ne doom ju juddu wëlli yu lay doon mu sëñ Bousso bi sëñ Tuubaa sëriñam te mooy nijaayam moom soxna Jaara bokk léegi baay doon si sëriñu mag Maam Mor Jaara borom sàmm téeméer rakk la dan na fi la magi mag Maam Mor Jaara sëñ Tuubaa sëriñam doon si sëriñu rakk Thierry Ibra Faté Cheikh Massamba maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta sëñ Afiya ak sëñ Cheikh Corook Balla Corook ñëpp ak sëñ Cheikh Absa doon si sëriñu rakk doon si sëriñu doom doon si sëriñ jarbaat say sët ngay seen sëriñ kenn du la maamu kenn du la jarbaatoo kenn du la magoo kenn du la rakkoo loolu ku ko mas a am ci xar baax ba noppi raw saw askan xam nga mën ngaa raw sa nijaay doomam raw la mën ngaa raw sa mag sa rakkam mag la sëñ Tuubaa raw ay bokkam radiyallahu taala anhu moo raw ay bokkam ba noppi nag defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jàkk nga jàpp sax jàmbur alam tara anna allaha ataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wala baaxidu te liggéey bi moom doo nga de baa xam nga ne waax bi fi la ñëpp yemoon kenn ngëppalu ko gaal añ bu rëy bii ku ne sukk daam keppa gaal goo gis ci géej gi benn nopp la moo ko yem di ko bënnal benn jaaro la yam moo ci roofi gaalam di ko gàddul boobu ñëpp a toog di ko xaar ñenn ñi ci réew mii bañ mu del si waat di reetaan jikko ju rafet a tax ba ko yàlla ne war ngaa dellu mu ne damaa bëgg sëriñ ci bu ko neexoon na ku sëntul Mbàkke doo tekki dara bu ko neexoon na ku ma doon bañ waaye dana ko sama dem gi ci réew ma ejan rujuan ila qawmi sahaadatan wal takfina yow ma jama xaniran nit ñëpp texe rek man loolu laa ci bëgg aw ma ca fajantoo aw ma ca keneen ko may xool waaye na ñëpp texe bokk na ci it lu ko ci yàlla defal mu waxal boppam ne yàlla noccil na ma leeru alquran waxtu wu ma nekkee ci liggéey bi nujaali nuura lisaani wal kitaab asmaana xidmati la daa ahlil kitaab bokk na ci it malakani alquran rabbal alamin wa xaadahu li amin wal amin yàlla moom loo na ma ci alquranul karim ndax nee na ci alquran la sama njàqare sama tiidaay da ngay dañ ba ma nekkee ci liggéey bu rëy boo du liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci géej ga la ko suñ borom joxe al awraadu salaas yi ma doon wax léegi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani gërëm na ma sama tiyaan gërëm sa sëriñ gërëm bilaa waasita nag ngir jëfam ju rëy nee na foofee nag ca laa mujje mel ni ab jant moo ko wax lu fi tilka siniin la xams allati sirtu ka shams saara li shuhurul ayam kullaha kal asxaas bi fadli man yamunnu ala man yasha min abadi bil ixtisaas sama juróomi ati géej ga juróomi ati maa yomb ya ca laa mujj mel ni jant ci ñëpp mujj weer yi mel ni ay jëmm ci man falaa mujj di abdan xaalisan lillah di jaamu yàlla bu wér fa la ma yàlla beree ngir moom it afradanil baaxi li wajhil karim yàlla damaa ber ngir jëmmam est-ce que Cheikh sax Sidiye nee na bokk na ci xar baaxam yooyu yële wala may yi ko yàlla may mooy dem gim dem jaxasoog nasaraan yi seen wow yi xol ak jikko yu ñaaw te ba tey mënuñu ko nettalil benn yox ju ñaaw xam nga fi ne réew mi bu ñu amoon lenn luñ mën a publier Sëriñ Tuubaa publier tubaab yi gën a déranger wu ndax xam ngeen président bu ñuy rang di ko jox xaalis am na buur bu ñuy rang di ko jox xaalis am na demal seeti Sëñ Muntaxa ku fi faloo am nga opposant wax dëgg Sëñ Muntaxa kenn bëgg koo wër ba noppi takki milliard di ko wër mu naan damaa jàpp damay wéet ak saa borom dem leen ba ëllëg nga ñëw naan séen naa sëñ bi saa xol sedd na maama moo ko liggéey loolu doy nag pay ne ci gir yi ñuy wër di la jox wax dëgg la de te am na ñu indi seen xaalis duñ ko gis. doo gis ko ko mën defal dëgg la de loolu mënut a dakk nag campagne ut kenn wowut kenn propagande ut kenn yow daal yaay takk sa daayira dajale ba mu nekk nga ne nañ dem yenn saa yi ñu boole ci almet joxe na taala say rakki bopp di la joxe milliard barki démb bu dégg nga sëñ Cheikh moom sëriñ Saliou waaw joxe 1 milliard 102 millions sëñ Saliou di sa baay waaw nga mën a sukk ci kanam sëñ jël addiyee joxe dama liital ma ko 1 milliard nangam ma ne ko boole ko noppi boo demee ñu ne Daaru Salaam boo demee ñu ne Daarul Mo 500 millions bàyyi fali barki démb 500 millions boole ko nangam ak nangam takk di la jox boole ko xol bu sedd koo tuf li mu raayoo
te soxluñ ku leen gërëm. déedéet keneen koo tuf li mu tàng ci yow. waaw dëgg la de. léegi-léegi booy wax sa saa yi lor yi bu ma dal. sëñ bi ne da ngay xaar mu tuf li nga diwoo. ba noppi di wàññi sa dund di ko jox. loolu ku ko mën a am. kenn. sëriñ bi moo am loolu. loolu da ko jëfal yàlla. sëñ Tuubaa dane bi may liggéeyal yàlla naxuma ko. radiyallahu waaye bi ma yàllay fay naxuma. dëgg la. dane sëñ Basiiru. ne sab asinin la liti makusta fii Congo maa daat. sama juróom-ñaari ati géej gi du réer. ndax ba may jaamu yàlla daa koo naxut. waaye bi ma yàllay fay naxuma. ci gàll ci yàlla. boo njooloon àdduna tukki la. waaw. bu xees amee rek. bayal gànn. saa yu gaa yi xeesee rek. fi ne ba ma la gënee gàtt. ba ma gënee njool ma gën laa gàtt mënoo jël ñaar yëpp. waaw dëgg la de macha allah. jëlal njool gi bàyyi ma gàtt. yaa ngi woon si lu am solo. ba may liggéeyal sama borom. naxuma ko ba may fay itam naxuma. diiraamu ne ci géej gi amul benn waxtu wu mu julli tiim. moom Cheikhul Khadim. radiyallahu taala anhu. mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim. du jooyoo ak boromam baa mu koy fàtte waxtu baa. allahu akbar. daam. bokk na ci. wala laaynu bi ya'sin minhum sarifo. loolu. Iblis dana ko yow demal ma dem. daan nga ma fu ne sonn naa combat bi jeex na revanche yi bari na yaay man. bëreetuma. combat amatul. jàgg jeewa ruur. delloo ruur avance ko Louga ruur ko Ndar. daaneel ko ci géej gi. daaneel ko Gabon Conakry maa yombal Libreville daw me. mujj mën a ko wéyal duutu man di yow yaa ma man. jënd naa Iblis ko wax lii. waaw waxuma la jënd glace dana ko frigo laa teg sa kër maa ngi ca biir. frigo. Iblis dana ko duutu man di yow. laa ilaaha illallah. cay jubboog yàlla. bokk na ca nee na yàlla may na ma ci juróom-ñaari xar baax yoo xam ne rasulaay ko moom. sallallahu alayhi wa sallam. ba ci jëkk mooy. galaba bil muxtar rabbi lil aida xabla duhuri la ulaaxi man ada. xam nga léegi la nga jëm ci combat ñu ne demal yaay daal mais loolu la ma yàlla wax doxal. lu bëre bi yàgg-yàgg yaay daal. laa ilaaha ba ca te waxaba lii rabbi ilman lam yakun min ta'allumi wa jaana li bikun may na ma xam-xam bu kenn dul jàng. xam-xam bu kenn jàng. waxaba lii ilman lam takun min ta'allumi wa jaani bikun. xam-xamu sëñ Tuubaa kenn mënu koo tax. radiyallahu taala anhu. sëñ Mbàkke Buso sëñ bee ko jàngal. sëñ bee jàngal maam Cerno Ibra Faati. ñi fi raw te di kaang bari xam-xam doon ay géej borom xam-xam yooyu moo leen jàngal. te kenn mësu koo gàggante. mbind na mi li muy bari kenn jubatiwu ci liif. xam-xamam. fi ne léegi la nga gis koo xam ne day jéem a jàng mbindam du ca xam dara di jéem naan ne mu ko waxee fekk comprendre loo maanaam boo xamul da ngaa war a noppi. xam-xamu Sëñ Tuubaa kawe na. radiyallahu taala. nee na yàlla damaa may xam-xamu wàlli yi. may ma xam-xamu yonent yi. may ma xam-xami borom xam-xam yi. ilay yaqaadala ilmul awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. mu jeex. moo fi raw. xam-xam jeex na. xaadimu rasul. waxuma moom waaye ku mu jàngal yaa raw ñi mu jàngaloon xam-xamam boobu. wa habta li uluma man taqaddamu wa man ta'akhkharu bi kun yaa akram. xam-xam mu ñëwee jox nga ma ko ak xam-xam ñuy ñëw. yaquudu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydal yooyu laf sol maana rabbi muallimi Sëñ Tuubaa ne yàlla may jàngal. rabbi muallimi. yaquudu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafda wal maana. waxaytu uluman laa tura fi dafatiri. est-ce que. xam-xam bi ma lamboo kenn du ko gis ci fenn. may ko ndox. xam-xamu Sëñ Tuubaa kenn mënu ko jot. nee na yàlla may na ma loolu. jox leen ko ndox. baha rasulullahi kulal anbiya bi xurbati asasin wa xidma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi. damay puukare woo ak gaa yi ëllëg bu demee yomal xiyaam ba gaa yi daje Sëñ Tuubaa ne yonent bee sama loxo na waaye ku am jëwriñ ju mel nii laa ilaha illallah. benn yonent amu ko nag. allahu akbar. Muusa amu ko woon Ibrahima ñoom amuñu ko woon waxuma la keneen ku koy am kenn ku am jëwriñ ju mel nii ji rasulullahi am amul. sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Sëñ Tuubaa ne abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqni laaqa ma taqa yàlla dama fee desal may miracle ci rasulullah gis nga ni alxuraan nekkee miracle boo bëggee noppalu jàppal ne Sëñ Tuubaa miracle wa man lam yuwaafiqni nag ku dëppoowul ak man laaqa ma taqa da ngay daje koo ragal wax naa ko Pape léegi fii ci kër ma ne xanaa xaw boo noonu le sëñ bi sa kanam du normal. dégguma. Sëñ Tuubaa ko noonu doo sérieux sa kanam du normal seetlu ñi ngay sikk sàkk seen diggante ak ñoom ak sëñ bi yëpp kanam goo ci gis doo ko mën a support kanam gu tay naagis moom dëgg la de.
waccu la si yoxe bu nu yab yabu dëgg la kanam yi ñi ma bëgg day belli dëgg la de. ndax xol bi li ci nekk mooy génn ci biti mooy génn